tayug sëñ Tuuba mooy sëriñ Saaliwu yërmande yàlla mooy sëriñ Saaliwu tayam dafay gàccal démbam yàlla lu mu sàkk dafa bëgg ñu santu ko see xalam ak gitaar lu ñu xam lu ñu xamul danañ sant sëriñ Saaliw ba tax na wayal Seex Saaliw ñaar yi la composé dangay dégg daaj am xam-xam mbir mi dégg daaj la sëriñ Saaliw sëriñ Saaliw faaw ñu way ko santu ko sunu sang bi dafa ñoomoon sangub sëriñ Béthio sëñ Saaliw njariñ laa ngi ne njariñ laa ngi ne xewal yaa ngi nii nañ ko sant mooy li wóor sangub sëriñ Béthio sëriñ Saaliw mbir mi dégg daaj la sëriñ Saaliw sangub sëriñ Béthio sëriñ Saaliw sëriñ Saaliw mooy sëriñ bi yor njariñ mooy sëriñ bi du lore sangub sëriñ Béthio jariñ na àdduna Seex Béthio rammu na rabbi leen ci rabbana sant sëriñ Saaliw Seex Béthio sa jëf ji rëy na lool bayem na àdduna kuy canta jugal yëngo Seex Béthio siggil na ñoo yàlla boo koy jaamu ñaar yi la composé dangay dégg daaj am xam mbir mi dégg daaj la dangay dégg daaj am xam affaire bi dégg daaj la sëñ Saaliw mooy waajaay sëñ Saaliw mooy waajaay Saaliw mooy waajaay Saaliw mooy waajaay Ilaahi mooy waajaay Saaliw mooy waajaay waykat yi fent leen aw kadi aw Omaro mu Seex Béthio l'ambassadeur bi yow seede ma ba ma way Seex Béthio Saaliw mooy waajaay Saaliw mooy waajaay waa kër Seex Béthio ñoom de xalaat nañ te ñoom xam nañ ne Seex Saaliw sëriñ Saaliw yu Bamba sëriñ Saaliw Saaliw mooy waajaay Saaliw mooy waajaay Saaliw mooy waajaay waykat yi fent leen aw kadi aw Omaro mu Seex Béthio l'ambassadeur bi yow seede ma ba ma way Seex Béthio waaw waaw seede ma ndeysaan Saaliw mooy waajaay Saaliw mooy waajaay Saaliw mooy waajaay